réew mi démb nag ma ngi ko doon amalee ci jotaay bañ ko invité nee na daal am na ci ay projet yu bare bi ñëwee gis nañ ko gis kayit yi ak financement yu génn waaye bu ñu demee daal fañ ko waroon a def duñ fa gis dara Alaaji Mouhamadou Diouf. jàppandiwul. toog moom. assemblée mënoon laa wax ne comptabilité bi fii la jaar. amul doo xaaral da nga laaj rek dama lay wan ne lii rupture am amul comptabilité ñun def nañ passation amuñu benn document boo xam ne trésorier bi nee na lii la dépassé. ay billetage fa doon am ay saako xaalis fa doon dugg. qu'est-ce qui s'est passé. on est en train de tenir convenablement la comptabilité. On a dit, moi j'ai envoyé une note pour dire que 15 février ku joxewul compte bancaire doo fayee ko parce que ay billetage ak yooyu jeex. On est en train de rationaliser des dépenses c'est-à-dire que on va rénover l'Assemblée, on va revaloriser les députés, on va revaloriser le personnel de l'Assemblée te duñu. moo leen jàqare ci situation amuñu benn njàqare que ni Sénégal situation bu day dox. mais président de la République moo ne quand même j'ai un État contraint qui n'a pas de marge de manœuvre budgétaire. Marge de manœuvre budgétaire. Oui. Effectivement. Mais notre ingéniosité et la clairvoyance du président de la République, l'engagement et le dévouement du Premier ministre et de son équipe, et une institution parlementaire qui est là disposée à les accompagner, moo permettre tey ñu nekk di fermer les garrots yi nga xam ne xaalisu Sénégal fa la daan jaar dem ci poche yi mu warul dem benn. ñaar di élargir l'assiette fiscale ñett di yaxanal ci doxalin bi loolu moo ñu permettre tey encore une fois on s'endette beaucoup mieux et peu d'ailleurs di am ay recettes yu ñuy permettre tey ñuy continuer di fay salaires yi di éponger dettes yi ñu fi bàyyil laajal les agriculteurs di augmenter subventions yi di wàññi dund di renforcer des structures qui étaient à l'agonie comme ay Air Sénégal comme ay Dakar Dem Dikk ainsi de suite. On a sorti beaucoup d'argent de 100 000 logements. Seddoo terrain la mujjee benn. ñaar am na ñoo xam ne li garaaw mooy dañoo réceptionné ne pare na. nga dem fekk fa gannuus. am na stade yoo xam ne dañoo réceptionné ne pare na. nga dem fekk fa mur bi waaj a daanu. am na école laajal Moustapha Sadé. école bu ñu réceptionné mu dem fekk fa école. pour te dire que gars yi ci liñ nekkoon ba ci matériel yeeg yu bëri yoo xam ne dañ ko commandé woon réceptionné PV daal di fay. décaissé nga dem fekk fa néant. léegi nag SNHLM ak SICAP on a décidé de les redynamiser fii sociétés yi fi nekk BTP ils cherchent des bailleurs internationaux n'est-ce pas su fekkente ne ñi fi jàppoon ne ñoom dañuy indi financement ñu jox leen ay marché ñu ci bëri exécuté wuñu mieux dilee ci turu sénégalais yi du ñëpp nag SNHLM am opportunité xaaral rek SNHLM am opportunité am un financement boo xamante ne nii dem leen xooli les clauses wala ngeen invité le DG employé fii lay jógee le financement est bien ficelé pour 25 000 sur plus de 200 000 logements. Ça n'empêche pas ñeneen ñi nga xam ne am nañu possibilité boobu. ñoom it ñu ñëw financer liggéey ak SNHLM pour ci logement yi mais on diversifie nous on n'a jamais dit qu'on ne travaille pas avec les étrangers. jamais. sur lu sénégalais yi mën quand même loolu. waa léegi nag sénégalais mën nañu tabax bu dee am na sénégalais yoo xam ne mën nañu indi financement wu 25 000. am 25 000 avec. voilà mi ngi noonu jaajëf xam naa ni topp tey Cheikhul Baaraam ba tegal na ca El Malick ab tabax ca wet ga te El Malick nee na ay fekkuñu fa dara xam nga taxaw boobu fu ko topp jëlee xam naa Assane dina ko jàngat Assane El Malick da wax nañu ay mbir yu bari yoo xam ni lu ci nekk ay financement génn waaye ki remplacé kooku bu fa demee ab mur la fay fekk sax buy bëgg a daanu te pourtant xaalis bi génn na muy ay scandale yoo xam ne bokk na ci la El Malick waxaale ci jataayub démb bi incha allah bala ñoo ñëw ci assemblée. waaw am na solo sax ñooñu moom kenn mën leen a jam ñan ndax dafa am ñoo xamante ni ay jàngukaay dañ doon defar maanaam école fu ñuy jàngi école am ñoo xam ne stade dañ doon defar terrain daal maanaam fu ñu fubale rek daal fu ñu fubale ak fu ñu jànge ak fu ñu kii ak yooyu dañ doon defar yooyu nag bi ñu ñëwee ni suñ dëkk nii la soxla ñu waxtaan juboo ñu ni loolu temps mën na ko ñu jox la nga dem def nañ néewut fi am na fa xam ne miir buy bëgg a daanoo fa ne waaw njëgu miir buy bëgg a daanu lañ leen jox waaw man nee naa fii ba mu joxee 5 millions ma defaral la kër te ba léegi mudu yaa ngi may laaj man la ma waxoon maa ngi mais terrain nan la nekkee miir bi daanu terrain kay day am ay ki tribune am gazon am yëpp am ay camp non terrain ak loolu stade a koy am mais terrain ay camp lay am. camp yi weñ terrain mooy fi dara newut. waaw pour football.
football da ngay samp ay camp yi ay sa camp dafa téléphone seer. bi si flash baa ngi signalé yow. dafa mel ne dafa am koy woote kon. coupé na. non ñu ngi may bëgg a. déet boo bu coupé kay yow yaa ñu mën a wax na coupé na. non moom waaw da koy kii xam nga ab terrain ay camp yi weñ ngay jënd camp yi dafa seer ay camp weñ ngay jëmb samp kaa yi dafa seer. dafa seer kay. moom fi mu El Malick lay weddi de yow El Malick ngay weddi fi mu de. waaw dama ko bëgg a xamal rek xam nga moom bu yow gisee El Malick jël temps ñoom état jëpp ay kiyam yow nga ñëw ni camp yi dafa seer. El Malick fu ñu fubale lañ ko waxoon def nañ fu ñu fubal nit ñi boo génnee da ngay gis ñaan lii diwoo ko fi defar ay nañ samp ay poto yu seer poto yoo xam ne boo si dóoree bal bi kang day bal camp yi du yëngutu sax nga defal ko ay mbaal da nga ko jënd dafa seer bal bi boo dóoree bu duggee du jàll nga defal ay mbaal def ay cornel loolu boo ko defee kay boo calculé bu la neexee nga def tribune bu fekkee xaalis bu matu ko nga bàyyi noonu def ay touche loolu kon ñoo def nañ terrain beneen bi école yi. mais Assane bala ngaa am ci école yi. mais ñii ay boroomi xam-xam lañ nag Assane war nañoo xam xaalis budget bu mën a defar ay camp ak i mbaal wala ak leneen. non defar rek Macky Sall moom li mu leen defaral ma ab fu gën a yi fu bale jox na leen ñu defar. mais budget la dañuy budget moom xam nañ ko. waaw waaye ki nga xamante ni moom moo leen ko doon defaraloo la mu bëgg defaral nañ ko moom defaral nañ ko lan la xam dafa waroon bu fekkoon dafa indi ab moquette ñu indi moquette bi wan ko ni ko bu noppee nii lay mel ñu defar ba pare ñoom ñu ñëw fekk fa xaalis ba ñu ne kat fukki junni jóge na fa moquette baa ngi nii ñu xool moquette bi xool fukki junni dem xool terrain ba mil ni moquette bi su boobaa danañ mën a kaas. kon daal El Malick li mu wax lépp sànni nga ko ci àll ba. non kii xaaj naa si daal si côté football bi moom xaaj naa si ndax ñoom def nañ terrain. benn ci école yi. école yet pour jàng la mën ngaa dem jënd sa terrain nga defar ko am na mbaar yu rafet yu ma gis ci kaw gi dañuy defar ay mbaar yu rafet jënd say banc teg banc yi dañoo seer wut sa tableau nga teg. tableau bu mag nga teg kon foofu Assane est-ce que yaa ngi déglu sa bopp. dégg sama bopp ñoom dañ leen a financé pour école fu gën a jàngee. fi mu doon nii temps lay téye rek. dëgg yàlla fi mu doon nii moom waxut sax ci temps bi lay téye. yow lay kii di lay téye fi mu doon nii Assane dafa am yoo xam ne day wax ci kii mais day am yoo xam ne temps lay téye. moom lay gagné dafa bëgg a fexe gagné temps bu kii mu ne la yàgg na yàgg naa ci. yow war naa ñëw fi nan banc yi am na banc yoo xam dafa seer pour gérer temps. yow bàyyi école séeru xam nga bàyyi école nga jënd si lu mat 1000 teg jënd ay tableau yi ñuy bindee ak crayon yeeg yëpp nga teg defar sa mbaar mu rafet gone yi tàmbalee jàng ko kay kon defar nga école ban école la leen Macky Sall defarloo woon. ak ñoom ban école yow ñi ngay défendre sax ñoom ngay sacrifier. ñoo xam de dinañ ko joxe hélas. loo fi wax. wax naa si école yi wax naa si terrain yi terrain football bi xam nga dafa am ñoo xam ne dañu naan stade la ñuy defar wala terrain la ñuy defar footballukaay dëkk sàngam kat amuñu footballukaay ñu financé ñu dem defaral leen fu ñu football ña ngay football dëkk sàngam jàngatuñu amuñu école bu yàlla si dee taw ndox mi seen kaw lay wàcc ñu def fa am mbaar moo xamante ni bu tawee yàlla si du wàcc taw bi du wàcc loolu kay baax na léegi kay nag nañuy xool nag ba xam ñoom dañ leen a waxoon bu mel nii lañ bëgg wala ndax loolu dañuy suyee de. am plan. waaw plan bu mel nii laa bëgg ñaata koy defar ñu waxtaan waaye fekkee amutoon plan. dara lañ leen mënul mais bu fekkee amoon na plan nag te plan bi nuróowut ak lañ defar nañ leen jël ñu dugal leen ci kaso bi. fayeeku leen ñu fayaat ko ba pare ñu teg leen liggéey buñ sëñ te bañ. yaa téye gars yi ba yóbbu leen ci liggéey buñ sañ te bañ. boo bàyyi woon foofu yëpp du fa yegg si. noonu yaa ko topp ba mu dugg ci liggéey buñ sañ te bañ. am na ku ñu bokk boo nee ma ngay fudd naan wëy di dagg fas yéene estati fas yéene estati ba ca fee ba ñu ni ko nag ci kaso liggéey buñ sañ te bañ. kaas sàngara yi da bari na moom. kenn xamul lu muy xaw ma ko moom de. kaas sàngara yi bari na de. xam ma ko de man. alaaji kaas ko moom. xam nga moom mi doon wax. man. Ndiogou noo gisee El Malick daa mel ni man daal xam nga El Malick saa yu génnee. maanaam buy wax da ngay yëg ni ku xam li ne ci réew mi mooy wax waaye ku yéemu ci nit ku ñu jox alalu réew defloo la ci dara mooy wax. mu mel ni wax nañu scandale yoo xam ni tudd na ay nit wane ni bañ demee fa ñu demoon ak budget ba génn fekkuñu fa dara. waa xam nga li soo ko waxoon Abdou Mbow ci assemblée ne ko dama lay wan jant bi ngay xool sama baaraam bi. ñoo lay wan.
lu wax ni yaa ngi dégg. mu ngi ni Abdou Mbow. da ne woon Abdou Mbow ma lay wan jant bi di la wax jant baa ngi ne rek yow xooloo jant bi ngay xool sama baaraam. waaw doo gis jant bi. waaw.